asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu jottali leen ndigal lu bàyyikoo ci a cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ndigal lu mu jox daairatu rawdu rayaahin aju ci bisub àllarba bi mujj ci weeru safar bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin mu wax ne daje ci jàkka yi wala barab yu mbooloo di daje wala barab yu siiw yi ngir taxawal julli wala yu ni demee ci xeeti nawaafil ci bis bii nga xam ne mooy àllarba ji mujj ci weeru safar nekkul mbir moo xam ne dafa sax ci sharia xanaa kay lu ñu war a wattandiku la te war koo teet te xër lool ci tënku ci ndigali suñu boroom yi ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem sëriñ Tuba radiyallahu anhu te sëriñ bi di koo xam ne ku bañ bi daa la képp koo xam ne nag bëgg ngaa julli wala nga bëgg ñaan ci loo xam ne yaa ngi ko tegtaloo wala nga toxal ko ci nitu yàlla yi ak borom kashfu yi mën naa def loolu waaye nag ci kaw mu bañ caawoo kenn ci barab yi nga xam ne ay mbooloo dañ fay daje bañ ko yaatal itam ci barab yi tasaarukaayu xabaar yi ginnaaw loolu ñuy ñaan suñu boroom mu may ñu mucc ak texe loolu itam ñu di ko tawasulu ci bayit yi nga xam ne cheikhul xadim def na ko yaa rabbana ajjil salaamayka liman ma misluhu yuladu fi ahli zaman yaa rabbana xinil balaa wa darar fi arbohal axiiri min chahri safar waxsim lana yaa rabbi min kulli kadar wa kuffana min al waba yaa zal qadar yaa rabbana ajjil xuqubatan liman xasadani fa anta maliku zaman yaa rabbana ajjil qadaa haajiman xasadani wa kaana li walil aman mu bàyyi ko ci daairatu rawdu rayaahin ci ndigalu al cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu